أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الأمانة رأس مال المرء حيثما كان في جميع أرجاء الأرض المعمورة والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد القائل لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دين لمن لا عهد له وعلى آله وصحبه الذين عرفوا قدر الأمانة فحفظوها ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان نساء حي جامجن سانتر المجتهدات في بحث ما يستفدن منه في الحياة الدنيا والآخرة برئاسة السيدة أجا أمي به ومن لفها من الإخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نريد أن نتحدث معكم اليوم في موضوع الأمانة التي لا يستغنى عنها مسلم كما قال تعالى إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا بوكي جوليدي سوبي أمدي جامي دكاندوري rawatina soxna yi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci Diamaguène centre ci njiitalu Adja Ami Ba ak ñépp ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ñu ko faree mag ak ñi maaset ak ñu ko faree ndaw di ay doom ak ki goro ak suñu kilifa yi góor yi itam teew ci barab bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkale rawatina ci iidul fitri al mubarak bi ñu bàyyi ko barki démb di ñaan yàlla lépp luñ ci ñaan rek yàlla na yàlla nangu ko lépp luñ ci topp yàlla lu mu tuuti tuuti yàlla na yàlla gërëm ko fulal ñu ko dencal ñu ko ba du yàqu mukk lépp loo xam ne mooy nañ ko ci sàggan nañ ko ci lu mu bari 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 yàlla na yàlla jéggal ñu ko yàlla na yàlla effacé ko yàlla nañ bokk ci ñi nga xam dañ leen goreel ci safara te tuutuñ gore hadi mukk bokk ci ñuy jéggal ñu bokk ñi nga xam ne it ñu ñuy yërëm la ñu bokk ñi nga xam danañ yàgga taxawaay bi mel ni ki bii mooy jàng ak jàngale ndax diine l'islam li ko indi fii tey ci Sénégal fii ci Kaffrine war a jàll na continuer jàng ak jàngale moo ko fi indi ndax mu nga wàccoon ci ardu Hijaz di ko tuddee Chiphu jasirat arab tuddee ko al mamlakatul arabia as saoudia waaye li ko jëlee foofu indi ko ba fii mooy jàngale muy waaxu di waaxu du ba egsi ci ñun ñu nañ ci def suñu devoir jàngal ñeneen ñuy jàngal ñeneen ñu continuer ba illa ma sha allah yal na yàlla yombal loolu ab julli nag daa war di ñaan toujours ndax dañuy wax ne laa buurika lii fii yawmin la asdaadu bihi ilman bépp bés boo xam ne du ma yokku xam-xam rek bu bés yàlla bu ci yàlla de barke ci sama dund loolu la borom xam-xam yi ñaan moo tax loo gis rek war ngaa fexe pour nga xam ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al ilmu min al mahdi ila lahdi xam-xam bu ngi commencé keroog bu ñu ki juddoo te du ci ay laytaay muy berge ba kere bañ koy tëral ci koosu bàmmeel bi mooy li fi nekk lépp dañ ko war a jàng ndax dañ ko war a jëriñoo te bu xam-xam jiitoo jëriñoo ba dana yomb nag lool nag ni ko Muhammad waxee wala ci gannaaw yonte moo ne waxtu wu nekk wala bat bu sel soo xëyee rek nekkal borom xam-xam nekk borom xam-xam nag jafe na ndax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko waxoon ne ko waxu rabbi zidni ilman yonte bi xam-xamam bu rëy ba xam doona lañ ko xam-xam way njëkk yaag yu mujj ya te réew daf daan ñaan yàlla ne ko yàlla nag ma dooli xam-xam
julli li mu baax baax waxul ko zidni salatan or lu mu baax baax wax ko zidni sawman azaka lu mu baax baax wax ko ne ko zidni zakatan wax ko tamit zidni hajjan bal qalahu zidni ilman waxu rabbi zidni ilman ibaadaat yi lu ñu am doole yàlla sant ko ne ko sàkkul ci benn ma doole la ba mooy xam-xam la wax ne ko ayba kon xam-xam loo bëri le war ngaa fexe muy dolleeku toujours mu ne ko nag kon boo xëyee na nga nekk borom xam-xam soo ko mënul na nga dem nga jàngi comme bii ñu def tey futee ko nga dem jàngi su fekkee ne mënuloo ko yow demal ngay dégloo ji mënuloo yóbbu àll ba mënuloo yóbbu tableau mënuloo yóbbu téere mënuloo yóbbu kaye kon demal nga toog ñoom ñuy wax ngay dégg fokk nga takkee ca benn masala du fekkee ne mënuloo ko it mu ne bëgg leen mooy bëggal borom xam-xam bëggal donga biy jàng bëggal ki xam ne mi ngi dem di dégloo ji nee na wala nga bëgg ñi ko bëgg waaye nag bul ko juróomeel mooy ban mooy bu leen bañ bul bañ borom xam-xam day waral alkande bul bañ donga bi sàkko ji xam-xam bul bañ ki xam ne dafay dégloo ji bul bañ ki leen bëgg nee na waxtu woo ko defee rek alkande dikkal na la kon nii ngeen ko defee nii lañ ko bëggee tamit nii la jaadoo ndax kenn nit bu gindee ko rek alhamdulilah rek ñun perdre luñ kenn rek li fi ñëw alhamdulilah sant yàlla oote boo xam ne mi ngi jëm ci yàlla njëlbeen gi fokk rek day mel ni li doxati waaye jàppal rek bañ a ba te gëm incha allah mu jega rek nga am résultat bi nga xam ne mooy résultat bi gën ndax yonent yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko Ali ñi da ko wax Muaas ne ko li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha maanaam nga gindi benn doomu aadama ci kaw suuf moo gën àddina ak li ci biiram ndax benn doomu aadama bu gindee ko rek lim mën a jëriñ kenn xamul naka la mel rawatina mu nekk jigéen ki xam ne moom mooy école kon loolu am solo la te nii ngeen def noonu la mooy booy dox di dox ba ci yàgg war ngaa yow fi nga toll ndax nii la wala du nii du fekkee nii la nga gën cee góorgóorlu du fekkee du noonu nga soppi doxil daal di mën a wéy ci kanam lii kat mooy tax nit ki mucc ci àddina mooy tax ëllëgin mu am jàmm am noflaay marhaban ya cheikh hadi ñu war a waxtaane nag tomb bi nga xam ne doomu aadama rawatina jullit bi mënu ko ñàkk a am ndax da koy xettali fii da koy xettali ëllëg daf koy noppal fii noppal ci ay dëkkandooram mooy al amaanatu mooy kóllëre lu am solo ku ko amuloo dara ku ko amuloo dara te nee na li nga xam ne mooy njëkkay nit ki moom laay njëkk a ñàkk ci diine mooy amaana kon nag bu ñu demee ba mu yàgg war nañu nafaraat suñu bopp seen ndax ñun am nañ amaana wala amuñu amaana su fekkee am nañ ko ñu góorgóorlu ci ne ñu ngi ci yoon du fekkee amuñ ko ñu defaraat suñu doxin lii la jàngat bi di jëriñ kon nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ko ne amuloo amaana googu sa gëm yàlla du mat mënuloo gëm yàlla mukk te amuloo amaana amuloo kóllëre sa gëm yàlla du mat mukk soo mëneen su amul maanaam sàmm sa dëxalit doo mën a am diine du am te ñun diine la ñuy woote woo ci la ñooy takk jabar ci la ñooy am jëkkër ci la ñooy tudd suñu doom yi ci la ñooy jullee suñu ndiw yi ci la ñaanal suñu ndiw yi kon diine mënta ñàkk nee na diine jooju ñu ko amul kóllëre bokkuloo ci kon ñu bàyyi ci xel bu baax saxaaba yi njobata yonent bi ñoom xamoon nañ loolu xamoon nañ amaana daraja bi mu am daya bi mu am ñu respecté ko ormal ko bu ko defee loola moo leen may diir bu gàtt mooy genn wàllu seekal àddina bi yëpp ragal leen bépp buur loo bëri doole loo am kàttan boo déggee ne armée bu jullit ñu ngi ñëw sa dëkk rek tootaaneel yaa ngi tiit lu leen ko mayoon mooy sàmmante ak amaana kon yal na yàlla dimbale bañ mën a dégg li ñu war a wax buñ ko déggee ñu takk ko buñ ko takkee ñu mën ko jëfandikoo ndax ñu am jàmm kon soxna yi nga xam ne ñoo dëkkee fii tey ñoo organisé lii muy li am solo jigéen nag yàgg naa taxawaay bii dama dem mu seet ndax dañoo nekk li benn jigéen dafa nekk borom këram ñu sëy lu yàgg benn bés
jëkkër ji ne ko soxna si mu ne dama laa bëgg a defal tey benn cadeau muy hadiya laa la bëgg a may seetal loo wax rek ma defal la ko soxna si ne ko nga fase ma laa bëgg mu ne laa ilaha illallah yow ni ma kontaane ci yow ni ma bëggee ci yow ni ma la bëggee mal bëggal laa defal cadeau waxaloo ma dara tontoo ma dara ndax nga naan wàcc ma mu ne ko loolu da yaa wax daal man daal li ma bëgg rek mooy may ma sama baat libéré ma mu dem kaw dem suuf mu të jëkkër ji ne ko waaw dégg naa li nga wax waaye nañ dem ca kilifa gi mooy imam bi gis nga ñoom du bokkuñu ñun nu ñu defee ñun bu ñu bëggee soxna la am soxla la ñuy dem ci imam ba su mi daalee joxe ñaari loxo dama bëgg kat am soxna fii nangam nangam coow dama bëgg a maye sama doom suñu mayee ba pare ilimaan jeexal na ca buñ amoon jafe-jafe keneen na koy réglé wa imam du ko réglé imam bu solee daalam si ndeysaan den maa ngi réglé bu demee ñëw ko ilimaan toogal baax na bàyyi rek toogal bàyyi te kat imam moo daganal diggante bi loolu danger loolu ci ñàkk kóllëre ci la bokk ilimaan yi sëy bu fasu ñoo ko fas waaye li yàqu ci sëy kenn xamoon na kaw imam du ci yegg dara ndeysaan ay ñeneen nga xeeb ilimaan te ilimaan moo la ko takkanaloon moo tax mu dagan la nga xeeb ko dem seeti keneen mu réglé ko te nam ko neexee nam bëggee te force nga def ko nag wa njëglab daan Naja Ali rahmatullah ali daan wax ne xale yi dañuy jël sëy yàq ko ba mu yàq ñu door koo sëy daan wax na leen ngi deleel mooy te ndeku toujours daan na ko dénkana ci bu ñu naan mayee soxna wala muy muur ne na ngeen góorgóorlu toppatoo sëy yi respecté sëy yi moo gën ngeen yàq ko ba mu yàqu ngeen door di jóg ne yéen a ngi koy defaraat door di sëy bu ko defee imaam yi ñoom takkar lañ ci am lu may takk jeexal nañ ca du noonu de xale bi tudd lañ ci am bu pare rek jeexal nañ ca du noonu kon loolu ci bokk na ci ñàkk kóllëre gi ñu bëgg a waxtaane ci la bokk nañ ci delloo siyaat suñu xel bu baax jëkkër ji ne ko nañ dem ci imaam ñu daal jilante ñoom ñaar ñu waaxu jëm ca kër imaam ñuy demam yàgg rek jëkkër ji fakkastalu rek bay fokk dara ji sotti soxna si taxaw di ko xaar mu fomp ba mu set mu ne ko nañ dem soxna si ne ko nañ dëpp ñu ñibbi mu ne déedéet yow nga wax li nga wax ba tax ma sol sama dàll ñu dikk pour régler ji problème bi ci imam ma am fakkastalu bi dërët bi sotti ngeen nga xaar ba ma defar ko ba pare ma ne nañ dem ngeen nañ dëpp na ko déedéet soxna si ne ko damaa seetlu bañ ma la mayee ba léegi ma nekk sa kër yàlla mos teg benn natt ma foog ne yàlla bëggu la moo tax man nag koo xam ne yàlla bëggu ko tew ko natt man du ma mën a ànd ak moom lii rek ma taxoon waaye xam naa ne yàlla bëgg na léegi jërëjëf nañ dellu ci kër ga gis nga noonu leen delluwaat ci kër ga kon ne seeni sëy yàlla def ca barke moo tax ma ne jigéen yàgg naa taxaw taxawaay bi du bokk ñun suñ gaa ñi moom ku dul feebar rek moom lañ wax ku dul ñàkk rek moom lañ wax déedéet nag fokk ñam ndax mag ña bu ñu toogaan feebaruñ amuñ benn gàllankoor dañuy foog ndax yàlla daf leen ay jey wala daf leen bañ waaye bu ñu amaan feebar ñàkk jaaxle ñu xam ne yàlla fàtteeku leen ndax nattu bi ci la ñuy jàlle yeneen maqaama yi da am na yenn maqaama yoo xam ne nit ki julli mënu ko cee yóbbu koor mënu ko cee yóbbu asaka mënu ko cee yóbbu lu ko cee yóbbu ab nattu moo ko cee yóbbu nattu ci njabootam nattu ci ay dëkkandooram nattu ci alalam nattu ci am amam su ko muñee xam ne yàlla moo ko teg ci laay jotee ca maqaama yoo jëm ca kaw kon jigéen yàgg naa taxawaay boobu dama dagg nañ seetaat te jigéen dafa am taxawaay ci lislaam boo seetlu am na yonent yàlla Isa moom yaayam rek ngay dégg ñu tudd Isa ibn Maryam rek ngay dégg ñu tudd ku mel yonent yàlla Moussa waxi noppi yonent yàlla Moussa mu nga ak baay muy Imran waaye doo dégg Moussa ibn Imrana boo ci déggee turu baay daal jeex na waaye boo xoolee xissa bi la ko dalee ci commencement ba xissa bi jeex alquran lim tudd Moussa doo dégg ñu tudd bàyyi Moussa koy dégg ñu tudd yaayi Moussa magi Moussa jabari Moussa yi nga dégg ñu tudd kon jigéen joué na fa rôle boo xam ne rôle bu rëy la ba mu juddoo yaay ja moo jël ba nu mu ko toppatoo ba sànni ko ci ndox ma daal di wax mag ji ne ko xussi wastur an junubin noonu demee tamit imraatu Firawna moo fari gis nga ko ba mu fa départ it def lim def ñu génne ko Misra mu daw dem Madiana ba demee tam jigéen ña da fekk ca teen ba ñooña it la leen wëggal pare départ ñu dem nettali ko seen baay
yebal kenn ko demal nga ooy ko mu dikk nga jigéen la yebalati moo dem ooy ko mu dikk seen ba mbokk Moussa nettalee xissa bi ci tënk mu ne ko dama laa bëgg a may sama kenn ci sama ñaari doom yi ndax doom ja la mu ko nettalee rek daf cee boole amaan istajir inna xayra man istajarta alqawiyul amin gis nga ka mu nekk moom it ba muy ñibbisi moom la àndate di ñibbisi far gis lam ngi yàlla wax yi ko gis nga kon jigéen lañ nekk li moo yore problème mu Moussa ba mu jeex kon jigéen yàgg naa joué rôle bu rëy suñu seete ci yaa Xadijatu diine l'islam bi soo gisee ñu jot ci soxnam mooy Xadija moo tax ñu jot ci ndax bu doon Xadija kat mën na cee bañ a jot risaala gi mën a demee neneen waaye Xadija moo ci futteeku def ci effort am def ci léppam jël yonent bi amul dara du ñàkk li ñuy wax rang boo demee ci commerçant yi dañuy wax rang da ngay xëy doo am xaalis ñu jël marchandise jox la nga départ dem jaay boo ngoonee nga versé am sa bénéfice ñu daan ko def semaine ñu def ko weer yonent yàlla Muhammad bu ñëwee Xadija moo ko rang mu dem Cham ba mu jaayee ñibbisi delloo capital bi daal di jël bénéfice am ci la sëy ba fasoo seen diggante ñoom ñaar Xadija jël alalam lépp jox ko mu ne ko waa gardel alal ju nekk man li ma ci soxla bariwut ndax moom buy dem xaaru Xiraa rek la mu yóbbaale donc loolu la bëgg Xadija di ko dimbale ci loola muy dem xaaru Xiraa su fa demee di fa wéetal borom bi subhanahu wa taala ba yàlla dikk ak waxyu gi ba waxyu gi dikkee it mu xaw a jaaxle ba mu dikkee daw ñëw ndax malaaka mu ñëw Jibril moo dikki ne ko iqra fees jaww ji kap mu tiit te xaaru Xiraa sori na Makka aw doj la doj bi amaat beneen pax ci biir mu dikki wax soxna si ne ko man kat dama bëgg a dof ndax daal dafa am benn jëmm joo xam ne ju rëy la fekk ma ci biir xunt ma nan ma jàngal te man du ma jàng kat Xadija ne ko déet yow dooloo dof du mel ni ki nii yow da ngay jokk bokk da ngay teral gan da ngay dimbale ku néew doole di toppatoo woy feebar yi dof du jëfandikoo yooyu dooloo dof gis nga moo ci taxaw dal la ko ne ko dooloo dof waaye bu doon keneen mën na koo wax ju rëy dikk mënta ñàkk am kër nangalatoo ci kër gi yaa ngi topp àll bi fanaan ci àll bi waxuma la de dof waaye de yow da nga ñooy dof loo ko noonu xam nga bu ko waxoon loolu yonte mën a rakkaaju waaye gis nga ni mu ko dalalee moo tax ma ne jigéen yàgg na jouer rôle bu rafet ci l'islam moo tax ñu toll ba egsi ci fii ak yeneen kon nag bu jigéen dem yàgg nañ seetluwaat amaana lu am solo la ñu bàyyi ci xel amaana wax naa ne nit ki mënu koo ñàkka am su fekkee bëgg na dund bu équilibre mooy dund boo xam ne dund bu maandu la du gàll góose kon amaana mooy tax amaana nag dafa yaatu lool am na loo xam ne diggante yàlla la ak nit ki am loo xam ne diggante nit ki la ak nit ki ñaari xaaj la te mu ne wallazina hum li amaanaati wa ahdihim raa'uuna kon sa diggante yàlla dafa am amaana nit ki julli or génne azaka aj makka bàyyi lu xaraam def lu dagan yàgg moom ca yooyu yëpp amaana la yàlla moo la ko jox te dana la ko laaj ëllëg ndax sàmm nga ko wala sàmmloo ko am na amaana boo xam ne sa diggante la ak nit ñi mooy lu mel ni ki ay dénkaane jëmm la dénkaane wax la ñaari moom dénkaane jëmm yaatu na lool alalang ci ay kërëng ci ay matériel ci ay toolang ci ay cantine ci ay palaasang ci ak dénkaane boo xam ne ak boo xam ne secret lay doon wax juñ la dénk yooyu yëpp dafa am ci biir yooyu yëpp da nga ko war a amaana ku amaana du maanaam doo ko mën a yore yi nga yàlla ba mu bëgg a dénk amaana ji dafa wax asamaan nag dama laa bëgg a jox amaana asamaan nag doy na mu ne suuf dama la ko bëgg a jox suuf ne ko doy na mu ne doj dama leen ko bëgg a jox doj na ko doy na kon asamaan ni mu yaatoo mbaar mu amul jën xamula fan la yem mu ne doy na suuf si gis nga ko foo bëgg a tëdd ci ngay tabax ci ngay gas ci ngay def loo bëgg a def ñu bëgg ko jox amaana mu ne baax na doj yu dëgër yu diis yi mu ne doy doomu aadama ne indi man jox ma daal liy jël amaana gi xëy na nag ñàkk a xam li may jur xëy na nag moo ko ci yóbbu waaye boobu la jël amaana gi ñii ne amaana googu mooy alxalifatu wala alxilaafatul uzma mooy xilaafa gu màgg gi xilaafa gu màgg tax ñu tuddee ko mooy wuutu yàlla ci mbindeefam yi te yàlla nekk fi xam nga ñun boo dégg diw sanga mooy xalifa mooy baayam neetu fa wala magam neetu fa rek
xalifa boo ko déggee suñu ñi xalifa tariqa yi tijaan bi murit bi ku mënta doo laayeen bi boo dee diw sanga mooy xalifa bi mooy baayam neexuti fi wala magam neexuti fi rek mu jeex waaye xilaafa ak yàlla nag moom dafa danger ndax moom daf fay ne ba pare ne la nag yaa may wuutu nga wuutu ko nag ci mboolem bindee fi nit ñi ak bàyyi ma yi ak jamaa daal yi garab yu ak yu tooy yi yàq ci war a wuutu mooy bi gën a garaaw ndax tey kat am na ku ñuy tuddee xalifa tey soppeeku na xalf loolu dafa doy waar trop ne alquran waxe fa xalafa min baadihim xalfun addaau salaat wa tabaau shahawaat fa sawfa yalgawna gayyan du fekkee ki nga uutu lam nekkoon da nga ko ba wala nga njark wala nga jaxase ko kon yow nekkatoo xalifa xalf rawatina nga bàyyi nag li nga xam ne mooy santaane bi yàlla bi subhanahu wa taala tey bari na koo xam ne mi ngi toog ci lalu baayam wala lalu magam tey bu baayam dir siyaatoon tey problème dafay bu rëy rëy mooy judd ndax la ko bàyyoon yàq na ko jaxase na ko ngir bëgg àddina ngir jëmal àddina yii daf ko njar yii daf ko yàq moom bi kaamiliya waaye am na xam ne bàyyam bu dee sa doon dafay jël sées wala piliyaan toog ci peggam léegi fa bàyyam tegoon tànk fa la teg tànkam bi yal nañ yàlla may xulafaa yu mel ni ki yooyu loolu am solo la alquran ba ne walazina amanu wa tabaadum zuriyatuhum bi iman alhaqna bi zuriyati ma alanna min amalihim min shay ñi nga xam ne maanaam topp nañ ñi nga xam ne ñoo leen meññoon wala ñoo doon seen i kilifa fañ tegoon seen tànk ñu teg fi seen tànk yàlla danaa leen yéegal ci ñoom doon seen i jëf mateewu ko danaa leen ci yéegal ndax xam ne bàyyi la ñoon daj ci wàllu mbay ma ci wàllu njàngale ma doom yi dajatuñ ko mu ne nag waaye gannaaw ñu ngi aw yoon ma rek danaa leen yéegal fa bàyyi nekkoon loolu tax kon ñu ne amaana googu mooy xilaafa googu mooy wuutu la ba pare maanaam te nga nekk fi nag ak moom mu lay surveiller guddi ak bëccëg di seet ni ngay jëfee ni ngay waxee ak nit ñi ni ngay defilante ak bàyyi ma yi ndax bàyyi ma yi fokk ñu jëflante ñoom war nañ leen yërëm war nañ leen toppatoo nit ki tamit masalan nature bi di environnement bi moom tamit da nga cee warloo ko yàq da nga war a toppatoo ndax romb garab gi da dagg ci bànqaas sànni loolu jaaduwul wa in min shay illa yusabbihu bihamdi walakin la tasmauna tasbihahum amul garab gu lay romb bànqaas yi jaayu garab gi mu ngay sàbbal yàlla nga fekk nag kuy sàbbal nga dagg sànni def nga erreur bu rëy yaa nga aaye nga ko sàbbale di commencé nga tilimal nag tegati ci kon war nga ko wuti ca loola ti bu mbari mi tam sànni ci mbedd mi it yaa ngi yàq muy dëkk bi muy koñ bi muy ci réew mi yaa ngi yàq benn bu ci nekk kon doomu aadama ji war na nekk xalifa bi yàlla ngi jàkkaram di ko xool kon ñu ne xilaafatul usmaan ñu ne moo nekk amaana ñii ne santaane yàlla muy julli or génne asaka aj màkka mooy amaana bi benn bu ci nekk nag yàlla dana ko laaj masalan nit ki kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax balaa ñu koy yàllay laaj fekk ñoon li ñu ci waroon ñu ngi ci masalan lépp loo xam ne rek dénk nañ la ko nga bàyyi ci xel gis nga mag ñi foofu la ñu rawoon mag ñi boo leen dénkaan xaalis su la neexee xaalis ba nga bind ci su la neexee xaalis ba nga bind ci def ci benn mandarga lu muy yàgg waxtu foo ko soxla guddi la bëccëg la noor la nawet la ñu yëkkati jox la ko marhaban cheikh boo dikkee boo ko soxlaa ñu yëkkati même sagar ba nga ko façon wala pochette ba nga ko dugaloon mbuus ma nga ko dugaloon waxtu woo ko soxlaa ñu jox la ndég amaana la mag ñi amoon waaye tey nag booy dénk ni di commencé na wecc moom boo koy dénk nit di wut weccet ci la koy wecc erreur commencé na judd wala mu jël moom commencé di ca liggéey buy baykat mu ca jéem a wut matériel wut ca jiwu buy commerce dugal ca marché ba kantin ba dugal ca biti ba commencé jaay te borom nag xamaloo guddi la koy soxla xamoo bëccëg xamoo ngoon waxtu soxlaa bu dikkee naan ko daa fii la picc jaar fii la xari jaar ñàkk amaana moo indi loolu gis nga mag ñi lañ ñu rawee woon kon loolu ñi nga xam ne ñu ngi leen óolu di leen dénk yàlla baaxe la ñu seet ci koñ bi moo xam góor nga wala jigéen la yow la ñuy dénk bàyyi ci sa xel lañ la dénk waaye waxtu wuñ ko soxla yëkkati la nga jox seeni borom acc xëy na mu dénk na la jëfandikool nag fekk ba ma koy soxla waaw ko may na la ci ndigal waaye lu mooy loolu nam la ko dénkaane woon nam la ko dénk woon dencal ko noonu waxtu ko soxlaa nga ne ko sa jëfandikoo ndax àddina bi ay fan la rek dafay jeex tàkk ñu bàyyi ci xel kon loolu benn la ci gis nga nit ki ndawam muy ak shabaabam muy góor la jigéen la amaana gu ko yàlla jox la war na ko garder
ëllëg yàlla dana ko laaj ko yow sa jeunesse boobu ana lan nga ci doon sàmm te fokk nga ne ci lu ko borom bi subhanahu wa taala nit ki noonu alal ji nga yore amaana la sa ñaata morom ñoo nekk ci koñ bi ñoo nekk ci dëkk bi ñoo nekk ci réew mi li nga am som bi nga am ñoom amuñu ko te duhul ndeeg baay moo am ndeeg baay rek moo ko maye dul bëri kàttan dul yàgg a liggéey du fekkoon liggéey rek moo koy maye kon mene bari ak baara ñi ñooy pare alal li ñuy dëj yenn saay sa sangu duñu ko tal ñu nga ca rek mene bari ci maçon gis nga nañee sonde mene bari ci marché gis nga nañee sonde yenu kat yi ñoo dàqa sonte ñoo gën a néewle kon yàlla mooy seet ku neex mu jox la boo demee ci bashkil ba day kon kii rek aywa muy def bul bi rek muy dem ak a ñëw kii di xenu saaka yéeg a ko wàcc rek yéeg a ko wàcc su paree moom moo koy fay tuuti lay am kon alal jooyu yàlla jox la war nga cee bàyyi sa xel amaana dana la ko laaj alal ji foo ko jëlee foo jëlee alal ji ba nga ko amee ba pare ànd nga fan nga ko dugal loolu lu jar a bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxal boppam maa bay am alal ji maa jàngale am alal ji maa liggéey am alal ji maa doon yenoo am baale ji am alal ji maa doon tabax am alal ji maa doon ministère am alal ji maa doon nangam ba am alal ji muy lu neex mu ne ana fan nga ko dugalaat beneen laaj maa ci fayal sama doom ci njàng maa ci doon tabax naa ci kër maa ci doon tabax naa ci jàkka tabax naa ci daara def naa ci faj naa ci ay nit ñi def naa ci hôpital def naa ci ay ndogu def naa ci nangam lu day neexalay torop waaye ay safaan ba maa ko dugal foo xam ne waru faa dugg te danga ko wax ci kanam borom summa la tusalunna yawma izin ani naim kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax ñu ngi sàkku alal lañ góorgóorlu lu mu néew na fexe mu nekk alal ju teey alal ju lew fañ koy dépensé na bokk ca loola ndax tey am na koo xam ne bokk fekkee këram dis ko soxla mu layal la ne yoru dara wala mu yëkkati lu tuuti jox la waaye fekkee ca mbooloo ma la mu jox la lu bëree bëri moo tax gaañ ci karam mbooloo ma ci la ñuy gën di laajee kon alal jooju noonu la sa xam-xam biñ la jox xam-xam bi nga xam ne jox nañ la ko dañ la laaj xam-xam ba loo ci def da nga yoroon xam-xam ñu waa ji moo bëri xam-xam rek ndax doon nga ca jàngale doon nga ca jaaju nit ñi wala déet loolu ñu bàyyi ci kon borom xam-xam yi nañ problème loolu ñu jox leen amaana la ci ñoom nañ ko wëtt nañ ci jàngale lu mu métti nañ ko dalee ci kër ga wa ansir ashirataka al aqrabin dalee ko ca njaboot ga soxna itam dimbale seen i borom kër doom yi dimbale seen i borom kër seen waajur wa ca dékku xam-xam ba ca jëfandikoo xam-xam ba bu ko defee yeneen jàmbur yi tamit mën koo jëfandikoo waaye gis nga daawa su la sa waa kër dimbale wu rek dafay métti day métti trop ndax li ngay aaye sa waa kër duñ ko jëfandikoo jabare duñ ko jëfandikoo doom yi duñ ko jëfandikoo keneen du ci bokk ku yàlla dimbale wu dëgg-dëgg dafay bañ waaye fekkee ne njaboot ga jàppale nañ la ci muy jabar yi muy doom yi muy rakk yi ñeneen ñi tamit dañuy gaaw a woy si loolu dafa jar bàyyi xel bu baax moo tax dañu booy woote daleel ci maanaam ñi ngi gën a sës ci yow nga doon di continuer nga jëmee ci biti sa dund bi amaana la yàlla jox la lu am ni dund doomu aadama am na koo xam ne wax dëgg yàlla sonte juddu wala xam ne ba mu juddoo ci ay liir la génn àddina am na xam ne ci ab xale ba may raam am na xam ne ba may dox am na xam ne ba mu nekkee xale dem di jàngi ba mu commencé liggéey am na yow yàlla musala ci yooyu yëpp sa dund boobu yow ci lan nga ko sacrifice ci lan tëbaka dal rek lekk ka naan rek xalaatoo dund bi ci lan mais ni ab bàyyi ma daal loolu ëllëg it yàlla fokk mu laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne laa tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'in an umri fima afna wa an shababi fima ablah wa an mali min ayna iktasabahu wa fima anfaqa wa an ilmi ma sa amila bihi kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax bokk yi am na njëriñ ko min asari al amana fi l mujtama tahzibu suluki al fardi wal jamaa nee na bokk na ci li amaana di jëriñ mooy kóllëre googu wóor googu lan lay jëriñ ci njëriñam mooy dana sellal par benn yi dana sellal mbooloo ndax benn bu sell rek ñu am mbooloo mi sell rek jàmm daal di am loolu ñu bàyyi ci xelit bu baax a baax danañu masalan jëriñ mel ni ki commerçant yàlla def ngay commerce su amee amaana du uruj kenn du peese lu manqué du natt lu manqué te am na ko nanga ko ne nattal ma meetar mu natt yar loolu du amaana peesel ma kilo mu def lii barak genn waa lii barak as barci du amaana wala mu jël marchandise su daaw boole ko baren jaxase tiir ga noona la
ci yeneen marchandise benn bu ci nekk loola ndax nee na bi jëndoon naa jutee maa ngi ko jaay mooy li gën a bet la ñuy peese góorgóorlu la ñuy natt góorgóorlu ci bu ci def ixtikaar mooy nit ñi soxla ko nga nëbb ko denc ko pour bëgg mu gën a cher nga door koo jaay loolu it baaxul ñu moytu ndek ci loolu bu baax a baax a baax dañ ci dem ba ci jaaykatu dund yi gis nga nu mu gën a manqué rek ñu gën caa kontaan tax ba Alaaji Omar rahmatullahi alayhi Omar Thiam daana wax ne ñoom seen sëriñ buñ jàngaan ba bëgg a ñibbi day wax ne dongab daara nag su demee mujj mooy commerce mais na ngeen moytu ndeku njaay ñaar jaay càngaayu néew ak jaay dund ndax jaay dund da ngaa bëgg a jëndee ko lu yomb jaayee ko lu cher te doo bëgg nawet am ndax nawet nu mu gën a jëfee rek gën a yokk loolu day wow loo xol mu ne ak jaay càngaay da ngaa bëgg nit ñi di faatu yi ngay bëgg dana leen wax ñu moytu ndeku loolu kon ñu bàyyi ci xel bu baax ki nga xam ne it mooy liggéeykat bi moom it na fexe mu am amaana ndax su ko amul du man sotti su amul amaana la may liggéey du ca ragal yàlla du ca sàmmante ak borom lu ko neex rek nu mu ko gën a mën a defee nu mu ko gën a yombalee mu def ko rek na fexe jot ci as tuutam rek dem yoonam buy yàqu moo xam buy ñobal moo xam mu bëri lool muy ca maçon ba muy ca menuisier ba muy menuisier métallique muy yooyu yëpp benn bu ca nekk yooyu dafa jar bàyyi xel muy ca surga ba muy ca mbindaan ba yëpp dafa dugaale ci biir yooyu ñu bàyyi ca même ki xam ne jàpp na mbindaan bi noonu mais li mu nekk Ndakaaru jëm yeen dëkk yooyu gis ku tilim la tilim bi bëri lool yëre yi tilim mënutuloo ko fóot nga jàppam mbindaan mu fóotal la rek a toog ñaari fan ñett rek tàppaas ko ak ki sa ko sàcc rek fexe noo ko dàqee xul boobu ñàkk nga boobu gori hati jiñ kook sàcc ba ñaari bu fay génne sax dana ngéej ndax ragal yóbbu ko police ak toroxal ka te yàlla gëmut de walla yàlla ngay xoole yow tamit xam ne yaa ngi doon di mbindaanu ci kër moo xam góor la wala jigéen yaa ngi surgaw yaa xam nga bàyyi sa xelit nga sàmmante muy ca ruuj ma fekkee ca tool yi la nga bàyyi xel buy ca njiima it benn doomam gerte santuñ la nga di ko jël di jaay ndax yaa ngay teppi amaana ga boo bàyyi ko ca tool yi it lañ fay bay bu ñoree it ñu góob ko it benn jox waxuma la nag ay jox waxuma la ay charette ci ñàkk amaana mooy tax di ko def jëriñu la dara jël saakub gerte jël sarseb gerte làq ci àll bi te yow yaa ngay xaarandiku sa tool wala boog ñu war laa fay li nga bindu loolu yëpp ñàkk amaana mooy tax nit ñi jëfandikoo yu mel ni yooyu bindaan ba ci kër gi it li ñu sant mooy nga liggéey xëy heure wàcc ndax leneen lu dul loola boo ko defee yaa ngi yàq moo xam bu góor bi la bu jigéen bi moo xam njaboot ga la moo xam na ngay gannaaw borom kër ga la benn bu ci nekk soo amoon amaana rek dafay am jàmm la nga fa jëlee lu mu néew néew yàlla dana ca def barke loolu jar na ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ni ki fonctionnaire bi kazalik moom it daa war a am amaana su amul amaanaam du sotti war na xëy heure wàcc heure war na bàyyi xel kerek ba mu déposé ay dossier dem na wàcc lu na kaamil dem na ci sëriñ ñaanal ko ñii fanaanoo nañ ko ñii génne nañ ko ay sarax ay fukki morom ak juróom wala téeméeri morom déposé ñu dàq yëpp moom ñu jël bosam mu commencé liggéey benn weer ñaari weer rek commencé di tardé wala mu commencé laaj nag nger gis nga ana amaana ga léegi su amoon amaana du jëfandikoo loolu dana fàttali kere ba may waat dana fàttali ko morom yi mu déposé noonu door ñu recette yëpp jël bosam dana ci bàyyi dana xëy heure di wàcc heure waaye tey am ñoo xam ne buy war a xëy 8 heures 9 heures dañuy xëy suñu neexee tamit 11 heures ñu wàcc wala ñu tappale ñaan masalan ñaan daal dañoo am feet ak nangam wut permission ci dara su màggal ñëwee da nga ñaan su gàmmu ñëwee da nga ñaan su leneen ñëwee ñu xewle da nga daal di ñaan te kat ñaan te du nopp la du pour dem ci affaire ba sax loolu yëpp ci ñàkk amaana la ci liy yàq réew mi ci la bokk moo tax réew li ko yàq dafa bari ñun dañuy accusé rek président la ñu accusé waaye ci suuf la war a njëkk a defaroo ci suuf mooy kenn ku ci nekk daa war a yar boppam kenn ku ci nekk tegu ci yoon benn nekk ci kër yi noonu quartier yi noonu dëkk yi noonu réew mi jub kuñ ko dénk mu dem waaye du fekkee ne
dañoo seen président rek ak ay ministère am gouvernement am ñoo mën a liggéey réew mi dañuy nax suñu bopp réew mi du dem. président bu mënta doon ci àddina bu yeboo mu yore réew mi du dem benn ñooy yaru kenn ku ci nekk xam ne lii kat soo ko defarul keneen du ko defar. yàgg naa ko nekk li suñu génn góor gu baax muy bàyyi Ahmad Tafsir Ba ci ngodiba daana wax toujours ci waxam ne li ngay def seetlu bu ko ñëpp defoon nu muy mel. tibb mbalit sànni ci mbedd bu ko ñëpp defoon nu dëkk bee koñ bi yàq bañ a liggéey tardé xasaate xulo jëw bu ko ñëpp defoon réew mi tas mu ne seetal li ngay def daal bu ko nit ñi defoon naka lay mel du fekkee li nga def yaa ngi bale mbedd mi mu set wecc bale sa kër bale mbedd mi nit ñëpp def noonu naka la dëkk bee mel sell dëkk bi sell réew mi daal di sell ñu dem réew yi noonu lañ sellee kat fenn fu ci nekk. dem naa fi diggante Abu Dhabi ak Dubai daaw am naa fa 15 jours walaay mbedd mi mosuma ñemee sereet ci mbedd mi ma tabli mbedd yow kenn yaay dem yaa indi mbooloo mi ñeemaloo ko benn xobu garab këyit mbuus buy tere ci mbedd yi mos doo ko gis. xool li banaana wala nga naan sa boisson sànni xanet bi xotti bi xel daju ko boo ko def di am daan bu rëy te ñoo ñu gën a bëri ay garab foofu ëpp lañu ay koom-koom mais kenn ku nekk dafa rafetal kenn ku ci nekk li góor gi wax ne li nga def seetal bu ko ñëpp defoon rek réew ma dafa set tegu ci yoon président ba day am jàmm lu mu jàpp lu mu sumba rek ñëpp dañ ko ci jàppale mu dem ñu ne suñu réew bu ñu bëggee mu dem loolu moo koy sotta waaye bu dul loolu danañ yàgg ci fol di folli rek di folli kon nañ ci delluwaat suñu xel bu baax kon fonctionnaire bi ne bàyyi xel ci loolu di xëy heure di wàcc heure te boo demee nay liggéey te mooy ca ndekku nger dem yàgg mu lànk ne du liggéey fekk joxaloo ko dara du sotti dikk mu ne wàcc naa nga am loo ko nuyu yàlla rek ñu wax nuyu murit mu ne waa baax na waaw xaaral tuuti ba xaaral wàcc naa sa baay gis nga loolu ab danger la bu rëy nañ ko moytandiku bu ñu demee tamit bay jox nit ki liggéey nañ ko jox borom ñu moytandiku partager gàttu boobu ñuy def ku mën ñu jox la ku mën ñu jox la loolu day yàqit loolu ñàkk amaana la soo amee ak amaana ki koy yeyoo dong moom lañ koy jox ki ko yeyoo dong ndax dañuy wax ne toujours soo demee ci américains yi ñoom dañuy laaj ne loo mën Amérique boo fa àggee ne cëpp suñu mbokk yi fa dem di liggéey loo mën la ñuy wax loo mën na liggéey nga wax acca soo demee mel ni tubaab mel ni ki France dañuy wax ne ban diplôme nga am ban diplôme nga wane sa diplôme yaa xam loola moo lay may nga mën faa nekk mën faa liggéey soo ñëwee Sénégal nag bëgg léegi ñu ne la kan moo ma booleeg yow dégg nga kan benn muy ab sëriñ ab politicien ab lu de affaire nangam ngay dégg ñoom xooluñ diplôme xooluñ li nga mën kan moo ma booleeg yow rek li wax yeddu tuul branlongu yore ci la ñuy sukkandiku lu bëri tas rek moo tax bëri nit ñu koy dénk loo xam ne du ko mën a sottal da ko yàq ndax benn bés Abu Zar daa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga fal ma jox ma poste man tamit yontu xool comme yaa ngi door ci dënn bi ne ko Abu Zar innaha la amanatun wa innaha nadamatun mu ne ko gis nga loolu ngay laaj mu ne ko amaana la maanaam kóllëre la te ëllëg danañ la ko laaj te yow amuloo doole da ngaa néew doole mooy xam na ne mënu ko gérer mu tax lépp loo xam ni ki mënu ko gérer bu la ci ak xaritoo ak bëgg a dimbalee ko feneen te poste boobu nga seet ki ko mën nga jox ko mooy tax réew ma mooy avancé mooy tax koñ ba dëkk ba réew ma mën a dem waaye boo ko jox ko mën na da ko yàq fenn fu ci nekk ñàkk amaana mooy indi loolu gis nga amaana dañ ci dem ba tuddee ko assurance gis nga ko boo demee ci oto yi xam nañ ko chauffeur yi fokk nga dagg assurance moo xam da nga cee jëriñu moo xam doo ci jëriñoo foog nga dagg ko ndax bés boo defee dégâts te amuloo assurance dana la jural fitna joo xam ne léegi oto yi dañuy assuré yëpp ñii par weer la ñii par ñetti weer la ñii juróom benn weer ñii at danañ assuré ba assuré kër di assuré ay magasin ay boutique ba ay tool ba jëmm ni dañ ko assuré benn bu ci nekk rek waaw nañ gëmee nag yee war nañu bàyyi xel ne bii mooy bi raw mooy bii fexeel sa pas-pas say jëf nga fexe nga assuré ko mooy teg ko fi nga ko war a teg lépp lu ci yàlla santaane nga ànd ci ak loola bu ñu demee ba ci attekat yi su amul amaana dana yàq lu bari dana gis ku am dëgg am xaq mor koo jox du ko jox
loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëkku mu ne attekat yi ñett lañ ñaar ñëpp safara lañ jëm ñaar ñëpp alqudaatu salaasatu isnaani fi naar wa waahidun fi janna ñaar ñëpp safara lañ jëm direct kon képp kuy atte nga bàyyi ci xel attekat yi dafa yaatu muy ca président tribunal ba muy wàcc ba ci borom kër gi kenn ku ci nekk nga bàyyi ba ci délégué de quartier bi ci la ñu bokk ci biir mu ne ñaar ñi safara lañ jëm kenn ki moo jëm aljana ñaar ñi jëm safara mooy ki xam ne xamu dara ci problème bi nu mu koy atte ko ci bànneex ba kanam safara kii xam ne liy dëgg mu lànk teg ci tànkam atte la ko neex safara la jëm mu ne ki jëm aljana mooy ki xam dëgg atte dëgg ki donte mbokkam la ku sës ci moom la mu joxe dëgg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon daa am benn jigéen bu bokkoon ci Banu Maxsum dafa sàcc te booba li ñu tëraloon képp ku sàcc bu ma ruboo dinaa dañoo dagg loxo bi fi tàppit ñu ndaw si dañoo dagg loxo bi loolu lañ fas yéene pour def ko gaa ñu jaaxle ne kii daal mu ngi bokk ci gaa yu tedd yi gaa yu baax yu dagg loxoom ëpp na nan la ñuy def daal pour tiinu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yàgg xel daj Usaama soppe yonent bi la woon ñu gis Usaama ne ko dañu bëgg nga ñaanal ñu sa xarit bi muy sang bi sallallahu alayhi wasallam mu bañ a dagg loxo ndaw si ci ñi ñu baax ci la bokk comme ñu ne si la sant ci misaal wala ñu ne Mbàkke la sant wala ñu ne Ñas ci misaal ba mu dikkee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam heure bi mu daan dem jàkka ji sa jotul dafa jóg dem ca jàkka dali woote mu dikk mu ne leen Fatimatu bint Muhammad Fatima mi nga xam moom la gën a bëgg bu sàccoon man Muhammad danaa dagg loxom bi asuma nag keneen loolu mooy ak adala mooy ak maandu waaye ñun fekkee ne xarit bi la nga teg ci tànk teg si sa conc sa xarit bi la àndandoor bi la buy xam ne sa adversaire sa noonu la nga dali atte ko ñu teg ko bu mu daañu tëj ko wala ñu amande ko mu nekk musiba loolu tax mu ne benn bi mooy dugg aljanna ñaar ñi safara la ñuy jëm kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax te yàlla ne ne fal yu addi allazi u'tumina amaanatu képp kuñ óolu ba dénk la li ñu dénk moo xam poste la moo xam jëmm la waaye góorgóorlul nga sàmm ko waxtu bu ko borom jox soxlaa nga jox ko yàlla waxaan ne inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaat ila ahliha yàlla ngi mu leen di digal mu ngi lay sant ne ngeen jël wëllëre yi kóllëre yi wóor gi ngeen di ko jox seeni borom waxtu wuñ ko soxlaa borom bi waxtu xam ne soxla na wax suba joxeel tisibaar joxeel tàkkusaan koor joxeel asaka joxeel aj makka joxeel benn bu ci ni ki alal ju ñu dénkin nga bàyyi ci xel waxtu ko borom soxlaa nga fexe góorgóorlu ci wax naa leen sa yonent yàlla Moussa ci gannaaw léegi ba mu ñëwee Madiana jaari ca teen booba Firawna moo ko tëkku ndax dafa reyoon kenn ci waa Misra yi léegi ñu ne ko nag gaa yi ngi lay wóot bu ñu jotee dañ lay rey génnal gaaw mu génn daw dem Madiana xamu fa kenn ba mu demee jaar ca booru teen ba seen fekk fa ñaari jigéen yoo xam ne ñu ngay sàmm muy ñaari doomu yonte Yàlla Shuayb mu ni leen lu tax yéen sàmm yaa ngi wëgg yéen wëggu leen ñu ne ko ñun ay jigéen lañ te suñu bàyyi dafa màggat fu dañuy bàyyi ba sàmm yi wëgg ba pare ñu door yi wëgg wala lañ desal ci lañu naandal suñu jur gi Moussa futtee ko wëggal leen ñu daal leen naandal seen jur départ dem ñibbi moo tax jigéen dana liggéey lu góor war a liggéey su fi góor neen wa mënu ko liggéey rek jigéen a jóg mu liggéey ko jigéen ña jóg dem sàmmi Moussa rootal leen ñu wëgg daw dem ñibbi buñ daan ñëw masalan 2 heures 3 heures tey ñu ñëw 11 heures seen bàyyi ne yéen daaw ngeen a ñëw de ñu ne ko benn waay bu baax de muy defal njëkk li moo ñu wëggal mu ne ana mu ne mu ngi ci teen ba mu toogaat ci ron garab na rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir sonn lool te du ci ron garab yàlla yebal kenn ko demal nga ool ma gan googa waa jooja mu ñëw woy si ma ba mu dikkee fekk Moussa ci ron garab nag sama bàyyi moo lay oone nga wuyu ko Moussa jóg na ko nañ dem ndaw si jiitu Moussa toppi waaye ngelaw lay mi ngi naawal yére ndaw si te muy mooy ci ne ko gis awra ndaw si maanaam yaramu ndaw si mu wax ndaw si ne ko kaay nga faree ma gannaaw nga dema tegtal yoon bu ma war a jaad ndeejoor nga ma ndeejoor wala ci mooy fekk bañ àgg ci kër ga moom bañ àgg ci kër ga bañ àggee ndaw si daa wax baaja maanaam ba Moussa nettali baaja na ko looy wut mu nettalil ko baaja na ko tey mucc nga raw nga fii atte Firawna egsi fi ndaw si ne ko bàyyi waaye fexeel nga jàpp kii mu sàmmal ñu waay ndax kii de ku am kattan la ndax lu mbooloo daan
ubbee teen ba moom kenn moo ko ubbi kon am na kattan mu ne amin la ku wóor la it ndax ba ñuy ñëw it maa ko jiitu léegi mu mooy ci nekk lu xaraam ngir wóoram gi mu wóor mooy naa ko faree gannaaw di ko tegtal yoon wi ndeyjoor wala càmmooy ba mu egsi kon kii ku wóor la boo ko defee ci kër alhamdulilah tey bëri na surga ba dugal ci kër tas na kër ga tas la def waaye gis nga Moussa sàmmaan ba mu liggéey xawiyul amin moom la ndaw si wax ne ko istajir inna xayra man istajarta al qawiyu al amin bay jàpp ko sàmmaan ndax kii de ku am kattan la mën a liggéey du tappale te itam ku wóor la du la yàqal du jaay jur gi du sànq jur gi du la yàqal ci say njaboot gi ne ci biir kër gi gis nga Moussa li ko may loola ci la bokk kon loolu jar nañu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax yàlla subhaanahu wa taala waxaat ci biir hadisu xursi ne ana saalisu shurakai maa lam yaxun ahaduma saahiba mu ne ñaar bu ñu àndee suñ fasante kóllëre yàlla mu ne maa leen ñetteel fekk kenn uruj bu kenn urujee rek man yàlla ma jóg ci diggante bi ma tasaar leen yàq barke ba kon ñaar ñu ànd nañ bàyyi seen xel ci góorgóorlu ñaari wujji ñaari peccorgo ñoo xam ñaari doomi ndey ñaari doomi baay ñaari dëkkandoor ñaari xarit ñaari commerçant ñaari chauffeur ñaari ba mu jeex yàlla na maa leen ñetteel fekk kenn ki urujut kenn ki bu kenn ki urujee morom ki rek ma génn ci dafa am ñett ñu doon tukki sonn lool wuti alal dem ba ca àll ba ñu daje fa ak benn saagu xaalis bala benn wax ndew xaalis ñu ne alhamdulilah xéewal dikk na waaye sonn nañ lool nag nuñ koy def lañ ko séddoo ñu ne waaye dañoo xiif balaa ñu koy séddoo nañ ñu lekk ba pare ñu doomu aadama buy am alal rek xelam dañ na lekk suñu lekkee pare ngir koo séddoo ñu ne nag kenn ki dem jëndi lekk ca dëkk ba ñaar ñu toog ñu garde ko ba kenn ki départ ne mi ngi dem di wuti lu nit ñi lekk mi ngi xalaat ne lii de saak bii daal wala waxandeewu xaalis yi bëri na bëri goon su ma ko moomoon man kenn de mooy gan ñett ñu koy séddoo seytaan nag dugg ci xelam mu ne dafa war ci man su ma demee ca dëkk ba su ma jëndee ñam ba pare ñam ma dama def ci poson su ma dikkee jox leen ko ñoom ñaar bu ñu ko lekkee ñu dee ma jël sama saaku xaalis ma dem ñu commencé na de loolu la doon xalaat ba muy dem jënd ñam def poson ba baax départ di ñëw ñaar ña it commencé waxtaan ne añu ñett la ñu séddoo ko baax na lool waaye nag bu ñu ko séddoo woon ñun ñaar ci lay gën ndax bu fekkee ne fanweeri million la bu ñu ko séddoo ñu ñaar ku nekk day am fukki million ak juróom moo gën ñett bu ñu ko séddoo ku nekk day am fukki million gis nga commencé na ñu ne kon ni ñuy def dañ koy bàyyi ba mu ñëw ñu rey ko bu ñu ko reyee ñu séddoo ko ñu ñaar ku nekk am fan fukki million ak juróom ci misaal waaju daal extrait ndeysaan waaye sa waay yàgg nga ci àll bi yow ñu yónni la moo yow mel ni da nga ñëw respecté wul te di ci àll bi taxawaale ba di ko tappaas rek daal di dal ci koom dóor a dóor ba mu mokk ba far mu dee léegi éliminé nañ ko waaye xiif na ñu ne waaw balaa daraay xew nañu lekk suñu lekkee ba pare ñu séedoo ñun ñaar ba ñu lekkee ñam rek ñoom fekk dañ ko posé na ñoom i boole ñu dee ñoom ñett ñëpp dee ñu ñàkk alal ja gis nga ko loolu yàlla waxoon na fekk kenn uruj bu kenn urujee rek ma génn ci kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax nañu moytu ndek loolu tax ki nga xam ne du am amaana donte mi ngay julli compte donte mi ngay génne azaka bokkul nee na laa xayra fii man laa amaanata lahu wa in aqaama salaa wa ata zaka moo xam mi ngay joxe azaka moo xam mi ngay julli gannaaw amul amaana du solli maanaam du sotti ndax ñàkk amaana ko ci la yàlla waxee ne fa waylun lil musallin yàlla ci la tëkkoo jullikat yi ne boo xumala toskare ñeexal na jullikat yi tiit allazina an salaatihim saaw dañuy caaxaan seen julli duñ ko julli ci waxtu duñ ko julli ci laab duñ ko julli ci mbooloo ma dañuy boolante ay waxtu du leen neex buñ jullee ñàkkaa julli daanaka julli yokk ci ñoom dara te salaat boo koy defee nga sàmmante am amaana ci biir dana la ayee fahsha mun ko inna salata tanha anil fahshai wal munkar waaye daqaa julli kaata te dëkk ci munkar dëkk ci fahsha war ngaa seetaat sa bopp nga bàyyi ci xel bu baax a baax yow tax mu ne yiw du am ci koo xam ne amul amaana donte mi ngay julli donte mi ngay génne azaka ñu bàyyi ci xel amaana googu ñun ñaar alhamdulilah lan la mu ne ma baax na bàyyi la noonu rek jërëjëf gërëm naa leen def ngeen li ngeen ma ñëw ngeen di atte si fekk ngeen juboon nañ alhamdulilah jarul nettali ndax nettali xuloo moom xuloo lay waral rek ñu toog mu yàgg mu tàqale koog soxna si gars yi di ko laaj ne waa soxna si loolu lan moo sabab
lan melokaan la men jan wax jan jëf la jëf mu ne léegi jàmbur yàlla la ka amatuma sañ-sañ wax ci moom ngay xool googu daal loolu mooy maandu mu ne amatuma ndax léegi jàmbur yàlla la amatuma sañ-sañ ba mu nekk ak moom ñu am problème ñu réglé ko ñoom ñaar jàmbur yi laaj leen ñu ne ko seen i baax na jërëjëf jëf sama digganteeg moom la ba mu teqale koog moom it gaa ñu laaj ko lan la daf ne leen sama digganteeg moom la jàmbur yàlla amatuma sañ-sañ moo tax salafu saaleh ñu daan na denc jigéen ba teqale koog jigéen ja dana mën a jël xaritam mën a jël àndooram jël keneen dëkkandooram fexe ñu mu takk soxna sa saaba yi dañ kan def nit mën na sëy ci barab te jógee ca barab ba magu ba maanaam mbokkam jëkkër ja wala xaritu jëkkër ja mën na ànd ak moom it xam na leen diggante bale moo am diggante bala jeex na amut benn jafe-jafe waaye ñun ñàkk amaana moo tax boo taqale koog jigéen da nga ko ayibal yoo xam ne kenn dootu ko bëggati kenn loolu xam nga ne ñàkk kóllëre moo waral loolu jigéen dana taqale koog góor dana ko ayibal sosal ko loo xam ne keneen dootu ko bëggati ci jigéen wala dootu ko bëgg a may sa doom di sos rek di sos di dem rek kolal boobu dund bu métti moo tax war nañ dem nii soxna yi def toog mu yàgg jàngaat suñu bopp ñooy ñan ndax am nañ amaana wala amuñ amaana lu jar a bàyyi xel la diggante kon diggante ñaari way dencante ñu bàyyi ci xel kenn daa war a ëmbal moromam sekk na alquran moo ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna yéen góor ñi jigéen ñi ñooy seen koddaay yéen góor ñi it yéen ay koddaay jigéen ñi kon kat yére li may jëriñ muur sa awra musal la ci tàngoor musal la ci sedd ak ngelaw waaye fekkee yére mënutul ci loolu kon jar na seetaat ñu bàyyi ci xel baax amaana soxla nañ ko ci ñiñ tuddee muy gendarmerie muy police ñoo nekk ci biir dëkk bi di régler sécurité dëkk bi maanaam ñoo ko war a yore amaana googu ñu nañu góorgóorlu ak bëggee bu mu leen dugal ba ñu gis lii xam ne defa la ñu teg seen tànk ngir as tuut gendarme yi ñooy nekk ci diggante dëkk àll yi département ñoo nekk ci diggante régler circulation bi ñii ci biir dëkk bi ñii ci biti waruwaay yi koo xam ne normaloon nañ la jaarale ci yoon nga fay ñu dugal ko ci keesu buur waaye bu mu jël ñu am lu ñu neexal aw 1000 francs la 2000 nga dugal ci sa poche yaa ngi lekkaay si ñàkk amaana moo ko waral ñu fay la weer dee ñu fay la ba pare nga nekk ci àll bi ñu lay jox ay 1000 francs yeeg 2000 yi nga dugal ci sa poche ci ab takk der loolu dara gën ku ñàkk amaana moo ko waral loola ñi yàq réew mi ñooñu ci lañ bokk moo tax ma li ñu yàq réew dafa bëri bu ñu wax président bi rek ñooña nekk ñu tuddee leen ay policier ay gendarme nañ bàyyi xel oto boo xam ne ñëw say këyit matul nañ la waxee këyit na mat bu ñu teg daan ñu teg la daan nga fay ñu dugal ci kees gi sakkan ñu bàyyi ci xel même douane bi noonu douane moo nekk diggante dëkk ak dëkk frontière marchandise muy dugg nañ ko contrôler ñu fay taxi yee ca war door ko bàyyi waaye nga nekk rek lu dikk rek nga dagg dugal sa poche amande foqarti dugal sa poche nangu marchandise jàmbur yóbbu sa kër ngay dundal sa njaboot nar ci continuer nag xëy ba ñu ngay retraite yaa nga yàq réew ma yaa nga yàq sañ kon ñàkk amaana mooy indi loolu kon war ngaa seetaat yow mi xam ne yaa nga nekk ab douanier ci diggante dëkk ak dëkk di contrôler marchandise yi ñu bàyyi ci xel waaye jël rek dugal ci sa bopp soo nangoo fukk jël juróom-ñaar daal di jël ñett dugal ci kees ba tey baaxul jëlal lépp nga dugal ci biir yow kees ki lu mu yore salaire doy lool sa salaire bi yàlla def ci barke nga mën cee dundal ci njaboot gi waaye rek naa tabax naa am ay waruwaay naa nangam ba doo sàmmante loolu ñàkk amaana moo koy indi loolu ñu bàyyi ci xel bu baax noonu la bu nee ba ci biir dëkk ba ci marché yi li ñu tuddee mooy juute yi waxuñ yëpp de waaye li ci ëpp 99 ñu wàññi 99% bi teguñ ko ci yoon ndax benn juute ngay jël mu jël ñett wala ñeent kenn la mairie yi jël benn moom ndeke jël na du dem liggéey day jël ñett wala ñeent ñuy xëy dem yore carnet bu ñu demee ku war a fay ñaar fukk ngay joxe acca du ñu jox kayit bi moom sàcc na fukk yow it sàcc nga fukk yow client bi nga war a fay ñaar fukk dugal ci kees mu dikk ne la fukki dërëm nga joxe fukki dërëm sàcc na fukk yow it sàcc nga fukk mu jël kayit wax ñu denc noonu la ñuy def borom ñeent fukki bi noonu la bu ñu nee ba ci patente bi noonu la moo xam juute bi ci oto yi lay juute ci marché yi lay juute fenn am na ci ñoo xam ne suñu mbokk yi ma duñ laal kayit juute foog ne kayit juute day ume déedéet umewul wallahi umewul moo kayit yi ñoo bokk yem duñu ko laal
boo koy dagg mu ne mukk ngëbal sa këyit woo koy doy na sëkk yëkkati xaalis ba jox la def nga xay xaar këyit wa da koy joxaat ko keneen yow sa bos mu dugal ci biir gisam su demee du ko verse wax naa la ki nga xam ne moom la mairie jël mu jël ñeent wala juróom buñ dikkee moom la ñuy verse ñoom it dañuy daggal seen bopp dugal seen poche ñëw jox ko moom it mu dagg la ko neex def ci poche leen la lay yóbbu mairie wala fu ne bu ñu la waxoon li juute yi am li ñuy dugal ci kees mairie da ngay yéemu ci yàlla atam lëm te bu fekkoon ñu ngi fay cantine yaa ngi fay taabale di fay ñi lal ci suuf di fay ñu koy jël di ko dugal ci kenn du ëpp kon su la neex mën ngaa kaas ne mairie bi liggéeyuñu nangam mairie bi liggéeyuñu nangam waaye yow doo fay juute ndew na mairie bi liggéeyuñu waaye yow tamit yaa njëkk a yàq fayloo yow da nga sàcc ab ñaar fukk wala nga sàcc fukki dërëm wala nga sàcc ab junne ngay def ndax doo ko fay dugal sa poche ñu may la ko te fuñ ko moom juutekat bi amul sañ-sañ maye amul sañ-sañ loolu ñu bàyyi ci xel li may yàq kenn xamuñu toll soo paree ndax xana kaas yaa ngi ca grand place ba yaa ngi ca foo nekk mairie bi liggéey ah kay yow yi liggéeyoo yaa ngi war a fay say taxi fayuloo ca dara ndax di arranger rek xaay dañ koy lijjanti duñ ko liggéey muy xay woo xam ne moo yàq réew mi loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax fitna ju bëree bëri la andi moo tax juute yi nañ delloo seen xel ñi jëflante juute yi nañ ci delloo seen xel nañ la jox kayit woowu ñaar fukk la fanweer la ñeent fukk la juróom fukk la téeméer la aywa su paree ñu dugal ko ca kees gi lii mooy li jaadu su loolu amul du man sotti yow mu dem fasante ni ki kolere yaa xam da ngay fay luyaas yaa xam da ngaa luyee cantine yaa xam da ngaa luyee magasin yaa xam dañ laa jël nga nekk boutique nga bàyyi sa xel yi tax ñu jël la nga sàmmante fexe ama ana ci loolu waaye di dawal nit ki di ko dawal yaa xam taxi moto la yaa xam taxi serel la yaa xam taxi oto la yaa xam benn bu ci nekk ngay sédd borom ñàkk amaana moo indi loola bu yàggee waajo dana daanu tootu mën a dem yow nga yàqule ci biir ndax teguloo ko ci yoon ñàkk amaana googu kon nañ fexe amaana gi dellusi yow weer la waxtaan la wax ak yow wala semaine la wax ak yow da ko versel su pare bu weer jotee mu fay lam la fay yàlla dana def ci barke nga mën cee jëriñu waaye boo ci dugalee ak wuruj du sotti wallaay fu ne ñu bëri dañu leen embauché dañuy lan mosal muy borom oto yi dañu leen mosal muy borom charrette yi muy borom moto yi muy kenn ku ci nekk rek ndax borom moto bi su fekkee da ngay verse li ngay verse da ngay toog yàgg benn bés nga dugal ak caay-caay dem for bono bu xotteeku di keneen tey dama changé pono ñëw teg mu yëkkati xaalis sant gaa damm naa fekk benn sant damut benn pono yàquwul amul dara lu ci yàqu pour rek ak uruj nga dugal ko ci biir loolu ak ñàkk amaana gis nga li may yàq yow yàqal nga sa bopp yaa nga yàqal kii yëkkati xaalisam jënd matériel jox la bëgg nga mën ci am loo suturlaaw moom te mu am ci ngay uruj ko moo tax fu ñuy mujj gis gaa yëpp a ubbee ko rawatina marché bi jigéen ñëpp ku nekk jënd sa moto joxe anam jaay na yëpp lañ jaay borom cher ci mbaam yi noonu la borom oto yi tamit loolu ci la ñuy mujj loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ouvrier yi ñu bàyyi xel ci loolu maanaam borom lu yaas yeeg benn bu ci nekk ouvrier yi moo xam maçon la waa ji li bâtiment la bëgg waxtaan naa yow nangam la war a fay nangam la war a jënd waaye lam jënd